أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بفضله ومنه وكرمه وحسن تدبيره تتم الصالحات لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لطيف القدير وأزكى الصلوات ربي وأذفى سلامه وأزمى تحياته على خير خلقه حبيب ربه عبده مزهر لطفه نبيه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقدار عظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen mbokk julli ju tedd yi gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di bége yéen ñëpp ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel fii ci Oxy 7 seen émission al murua la générosité gannaaw loolu ñu ngi nuyu mboolem kilifa diine yi di ci jiital nuyoo gi nag Serigne Babacar Sy Mouhamadou Mansour xalif général des Tidianes waaye soppam ba xaritam nga Serigne Mountakha Bassirou xalif général des Mourides du nuyu itim dem ba Kaolack rek fa tabarakallah borom faydatu Tijaani Serigne Mahi Ibrahim Niass tabarakallah di nuyu itim bu baax a baax Serigne Assane Seck waaye itim di nuyu xalifa maam xalifa di Serigne Chama Tijaani Niass di nuyu mbooleem njabootu maam Limaamu Laay gi waaye itim di nuyu waa Njaasaan di nuyu fépp fu kilifa dina nekk rek di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci lalu hôpitaux yi tëdd yal na yàlla fëgg seen bopp bañ jub ñi nekk ci prison yi yal na yàlla delloo leen ci seen i njaboot képp koo xam ne yaa ngi ci ay jafe-jafe rek suñu borom subhanahu wa taala yal na yàlla jàppandi lépp incha allahu taala mbokk yi tey day ñëw ci émission al murua tànn nag benn thème tey thème bu ñu tànn mu nekk thème bu am solo thème boo xam ne mën nañu wax ne actualité la mooy al mahabbatu muy mbëggeel mbëggeel nag buñ ko waxee xel yi dana dem ci benn côté fàtte beneen côté waaw ndax mbëggeelu génération tey dafa wuuteeg mbëggeelu génération démb mbëggeelu génération démb dañ doon bëgg ngir yàlla mbëggeelu génération tey nag dañuy bëggee ngir alal te ñaar yépp nag ay contraire lañu dañoo contradictoire ndax boo bëggee te yàlla tax lépp looy dugg yàllaay tax te itim yàlla moo siy jàpp ndax da ngay ànd ak maiyatullahi loo dugg rek yàlla jàppale si mu sotti waaye ay boo bëggee ngir alal yàlla dalay bàyyi ak alal waaw lépp loo dugg bu ci alal amul du sotti parce que intérêt moo la si dugaloon looloo ñu dal nag ñun suñ mbëggeelu tey yi mbëggeel goo xam ne mbëggeelu matérialiste lañ koy tuddee ki ñu war a takk sax da ngay génne nit ki sax avant ay at yu baree bari ñii 5 ans ñii 6 ans am na sax ñoo xam ne 10 ans am na ñoo xam ne ëpp na ko ca ba ñuy jeune bu la waree takk yow ndaw si yaa koy wax ñaata la lay may ngir mu takk la loolu lañ tuddee mbëggeelu matérialiste dëgg ngir lan am na sa morom buñ doon takk mayoon nañ ko 1 million mayoon nañ ko 2 millions may nañ ko ñaari oto may nañ ko ay or may nañ ko valise u Getzner manit danañ ma may loolu waaw est-ce que loolu mbëggeel la yow bu fekkee mbëggeel gi ngay oote dëgg la ci yow lu la waa ji jox dañ ko war a doyloo mais di yow yaa koy tànnal naan ko jox ma wala sa yaay di ko tànnal wala sa baay di ko tànnal wala sa sœur di ko tànnal wala sa frère di ko tànnal déedéet boo ko bëggee dañ naan ko danga may jox li sa xol attan wala li nga mën a jox ma ko te yàlla tax ma sëyal la te yàlla tax waaw royee ko Khadija mi nga xam ne moo nekkoon soxnay sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne commerçante bu mag la woon bu fekkoon ci jamono gii tey dañuy wax ne commerçante bu mag a mag waaw comme suñu création rek suñu yaay booy boobu soppee xalifa Ababacar Sy di ko nuyu baax a baax di ko ziyaare waat ku bëgg Serigne Babacar Sy la waaw ku bëgg Serigne Babacar Sy suñu yaay ju baax jooju borom suñu création kon nga gis ne Khadija dafa soppoon sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko waaye nag te yàlla tax proposé ko mariage yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangu lépp lu mu am ci alal moom Khadija mu jël ko jox ko sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye teewul ne sayyiduna Muhammad jox na ko can na ko
Seydi Hadji Malick ne ko cenee na ko 20 giléem waaw yonent bi def na effort yëpp ba cenee ko 20 giléem 20 giléem tey bu ñu ko xool ci génération bi dañ naan 24 ma fan yii maa ngi dégg sax suñu jour bu baax boobu fa tabarakallah bëgg jabaram lool sopp ko defal ko teraanga bu bëree bëri waaw boo bëggee nit ki nag war na la jaral lu nekk loolu ñu ngi ko ci ñu ngi ciy apprécier bu baax a baax a baax a baax di ko ci encouragé waaw yëkkati ñaari oto may ko ak xaalis gu takk ak ay or waaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu fekkoon jamono tey bii 24 la jël may ko Khadija waaw ndax amoon na 20 giléem yu mu ko may Seydi Hadji Malick ne 20 giléem yu mag a mag la sax kon bu fekkoon tey dañ naan 4x4 bu normal la waaw nouveau modèle yi parce que Khadija dafa woon cofeel Seydina Muhammad donte moo ko ëpp wërsëg ci alal waaye teewul yonent bi def na lu tuut nag ba delloo ko waaye du Khadija moo taxaw ne ko may ma ndax bu fekkoon Khadija mooy taxaw ne ko may ma dana wax Seydina Muhammad loo xam ne du ko am xam nga lu tax waxu ko may ma parce que daf koo bëgg koo teg lu mu munul kon ki nga bëgg doo ko teg lu mu munul bëgg naa nit ki sopp naa ko yow laa bëgg a sëyal ba noppi saa yoo xëyee yaa ngi koy teg loo xam ne munu ko cofeel ga des na xoolal mag ñi ñu daan sëyi mag ñi dañ daan ñëw loo ma jox baax na lañ lay wax dépense sax duñu wax ñaata nga may jox dañuy xëy suba rek gis ñu teg dépense ba ca kaw coiffeuse ba wala ñu teg ko ca bopp lal ba wala ñu teg ko ca kaw commode ga soo ubbee loo dajee rek loolu doy na la yenn saa yi mu doon lu baree bari ba boo dépensé mu des nga denc ko pour suba waaye yenn saa yi mu doon lu néew ba yow yaay taaba ngir mottali ko indil sa borom kër tegal ko mu foog ne 20 000 la jox moom ci jëm boppam mi la joxoon 1000 francs waaw kon de bokk yi nañuy delluwaat ci cofeel nit ki boo ko bëggee est-ce que di nga ko lor nit ki boo ko bëggee est-ce que di nga lor famem nit ki boo ko bëggee est-ce que di nga ko teg ay coono gis nga baatu mahabbatu gii firi mbëggeel mu siiw lool ci baatu arab gi firi mbëggeel donte nag bëri na ci baatu arab baat boo xam ne day signifier mbëggeel set moo ci gën a siiw waaye bëri na waaye baatu mahabbatu nañ ko jël gis nga boo bëggee nit ki dañuy wax ne li composé mahabba maanaam xaraf yi composé baatu mahabba lettre yi composé baatu mahabba day nekk ci yow xoolal miim moo ca nekk xaa beneen miim déet maa ngi koy jaawaleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baatu mahabba dafa am ñeenti lettre ci nekk miim xaa ba ak haa mu doon mahabbatu ñu ne miim gi kat mooy signifier mamaatu gi firi dee xaa gi di signifier xayaatu gi firi dundu baa gi di signifier balaa u gi firi nattu haa gi di fi signifier hënaa u gi firi mbégte ñu ne kon ni ciy déggee ne képp koo bëgg dundam mooy sa dundu deewam mooy sa dee nattoom mooy sa nattu mbégteem mooy sa mbégte waaye nga bëgg nit ki bu deelee nga ne maa ko yéene est-ce que bëgg nga ko nga bëgg nit ki bu nekkee ci coono nga ne maa ko yéene est-ce que bëgg nga ko bu nekkee ci nattu nga ne maa ko yéene est-ce que bëgg nga ko bu nekkee ci mbégte nga ne yéenewuma ko est-ce que bëgg nga ko kon bëggeel gi lan la woon intérêt la waaye du yàlla tax yàlla taxatul de yàlla taxatul mbëggeel itim génération bi ñu toll dañuy war a xam ne yenn saa yi dafay neex yenn saa yi mu metti waaye xoolal góor ñi ak jigéen ñi ñuy naxante chaque jour mbëggeel gi dafa war a neex loolu mooy lan waaw parce que mbëggeelu téléphone lañ nekk fanaanoo leen yeewandoo leen gisantuwu leen chaque jour après rek ngeen di jéggante kenn du xam moromam lu ko metti te itim dañuy naxante ndax ku góor ki saa yu ko ooyee ma ngay wax ci moom wax joo xam ne day bëgg ndaw si saa yu xëyee mu gën koo bëgg ndaw si itim saa yu ko góor ki ooyee ma ngi koy prononcer ay baat yoo xam ne chaque jour day bëgg cofeelam yokk ci ku góor ki kon bëggeelu naxante lay doon duñ gis mukk mettit duñ gis mukk coono waaw te nag Serigne Babacar Sy ba muy way Cheikh Sidi Ahmed Tidiane di xëzal daf ne kam ya'taril hubb min lazzati ma alamin lakin yubaarihi arbabul mayadini waaw Serigne Babacar Sy nee na mbëggeel yenn saa yi day am ay neex-neex yu cay nekk nga koy yëg sa xol
waaye yenn saa yi nag mu ànd ak mettit ba sa xol bi di dagg waaye nag kan moo mun a dékku boobu la mettit gi ànd ak mbëggeel mu ne mooy ñi nga xam ne bëgg nañ dëgg te seen mbëgg yàlla seen mbëggeel yàlla kese moo tax du ay caaxaan Babacar Sy nee na ñooñu ñooy bëgg mbëggeel dëgg ñooñoo jar a takk indi sa kër ñooñoo jar a teral ñooñu ñoo jar a yëkkati ñooñu ñoo jar a tamal waaw yal nañu ko yàlla defal waaw ndax mbëggeel mënut a dëkk ci neex chaque jour waaw mënut a nekk yenn saa yi dafay ànd ak mettit waaye nag mettit boobu ku bëgg moo koy dékku waaw sa jëkkër bu nekkee ci mbégte nga ànd ak moom mbégte bi yokk sa jëkkër bu nekkul ci mbégte nekk ci ay nattu nga ànd ak moom ci nattu yi ba mu xam ne am na ku ko soutenir waaw ndax li taskunu ilayha la yàlla wax góor ñi dañuy takk ay soxna ngir lan ngir soxna yi mën leen a dalal bu ñu jugee ci voyage sonn bu ñu jugee ci seen bërëbu liggéeyukaay sonn bu ñu nekkee ci ay jafe-jafe bu ñu nekkee ci naqar bu ñu gëstoo gis seen soxna si yàlla ne li taskunu ilayha mooy soxna su mel ne Khadija soxna su mel ne suñu magu Sénégal yi maam Fawade Wele soxna su mel ne maam Jaara Buso soxna su mel ne mag ñi fi nekkoon seeni waajur yi jigéen soxna yooyu nga xam ne nu nekk supporté nañ ko seen borom kër nu nekk dékkoo nañ ko seen borom kër muñ gu nekk muñ nañ ko ci seen kër ba jur koo xam ne tey jii ñëpp xam nañ mooy kan di mag ñu baax yi waaw mbëggeel la ngi noonu de waaye nag mbëggeel goo xam ne dëkk ci neex du metti mukk amul fenn fu dul aljanna waaw amul fenn fu dul aljanna yenn saa yi nag naxante gi mooy ëpp xam nga di takk jabar di ko fen gu rëy ngir mu ñëw sëyal la jaru ko am naa nangam maamam kër gii maamam oto bii damay sañse damay def nangam te xëj na sax li ngay sol danga koy àbb moomuloo ko nit ki gis la bëgg la ci loolu tax mu sëy si sa kër waaye la nga ko wan bu ko gisul woon nu muy def day delluwaat kër yaayam ñu ne dafa warul yaa ko njëkk ko wor ndax ba nga ko fenee nga ko wor ne ko lii laa am sama am fii la yem su ko defee moom bu ñëwee bu gisee loolu alhamdulilah bu gisee lu kawe njottam itamit alhamdulilah day bég da koy doyloo waaye nga wax ko loo xam ne ko maa moom oto bi maa moom kër gi man fu ma tollu jasneer rek laay sol te loolu amuloo ko bu ñëwee gisu ko nu muy def dafay dellu kon yaa ko njëkk a wor yow ko góor ki del wax dëgg waaw ndax nit ki bu xasee ba bëgg mbëggeelam dootul am frontière yenn saa yi nga gis nag jigéen bu lor góor ngir dafa foyee mbëggeelam waaye yenn saa yi nga gis nag góor gu lor jigéen parce que dafa foyee mbëggeelam ndax ku xas ba bëgg ki mu bëgg donte ñëpp xam nañ ne kii baaxul moom du gis mbon gi lu baaxam rek lay gis mi ngi mel ne tey ku ñaaw ba ñëpp xam ne dafa ñaaw yow mi ko bëgg doo gis ñaawaayam chaque jour yàlla day def taar ci moom nga koy gis yow di gën a kontaan fekk ne mi ngay gën a ñaaw ci nit ñi te yow sax xamuloo ko yàlla mooy bindee noonu moo tax ki la xas ba bëgg loo ko wax luñ ko wax ci yow du ko gëm waaw innal muhibba anil uzali fi samami loolu la borom burdu wax Muhammadin al-Busheeri nee na ki xas ba bëgg boo ko taajoon di ko yedd naan ko diw bëgg la day lay exploité day lekk sa xaalis day dund ak yow dund passe-temps moom du ko gëm parce que innal muhibba anil uzali fi samami ki xas ba bëgg loo ko wax du ko dégg te boo koy yedd day gën di bëgg loolu Muhammadin al-Busheeri wax moo tax looloo daloon ku ñuy wax Layla ak Qays dafa bëgg Layla mbëggeel goo xam ne kenn xamul fu ñu yem kenn xamul fu mbëggeel gi yem moom Qays topp Layla ba Layla di nekk xale Qays topp ko rek ne déet du ko bàyyi waaye mbokku Layla yi ñoom bëgguñu Qays parce que Qays dafa pauvre yorul dara donte Layla bëgg na ko nag waaye Qays moom comme que amuuram la am amul dooleem ci alal waaye amour la am moom dina exploiter amour bi wan ne Layla man bëgg naa la donte say mbokk dañ ma xeeb ci alal
Xays saa yu ñëwee ñëw da koy seet si mbokk yi nag mujj gi ñu Xays dugg gi muy dugg ci biir kër gi soof leen ñu ut gardien teg ko ci buntu kër gi ne ko dañoo bëgg bu Xays ñëwee nga dàqal ñu ko ci biir bu mu gis Layla. Xays ñëw gars yi ne ko tey moom mënuloo dugg moom waaw taxawal ci bunt bi Xays noonu garaawul moom mën naa taxaw ci bunt bi buñ ko yónnee ci bitig bi rek mën naa dem gunge ko wax ak moom li may wax moom daal di retourné ñibbi. mujj gi loolu soof waa kër gi ñu ne leen léegi Layla bu mu génn ci moom kese na ànd ak raqam yi bu muy génn bu ànd ak raq yi Xays topp ko négocier ba gis ko wax ak moom ñu ne nag léegi bu kenn yónnee ci Layla nañ yónni raq Layla yi Xays toog ci buntu kër gi di xaar raq Layla yi parce que mënut a gis Layla buñ ñëwee raq yi buñ ñëwee mu fóon leen jëndal leen tàngal ne leen bu ngeen demee ngeen nuyul ma seen mag ji Layla mujj gi ñu ne raq Layla yi buñ génn ci Xays taxaw ne comme que raq yi génnatul am na xaju Layla gi nekk ci buntu gi man bu ma ñëwee naa utal yàpp xaj bi jox ko mu lekk ngir ma xoolee ko Layla ñu ne xaj bi bu mu génn sax ci buntu kër gi ndax lii mi ñuy bëgg a soof Xays saa yu ñëwee mënut a gis xaj bi mënut a gis raq Layla yi mënut a gis Layla waaye gis na kër gi day ñëw ba ci buntu kër gi rek xool ñeenti coin kër gi bu nekk mu fóon ko dem yoonam ñu ne ko Xays lii nag soof na de waaw Xays lii soof na de gisatoo xaj yi gisatoo raq Layla gisatoo Layla léegi kër gi moo la dese léegi kër gi nga nopp mun a déedéet nopp ma kër gi de wa maa xubbu diyaari shaghfu qalbi walakin xubbu man sakana diyaara nekkul ne kër gi laa nopp de mais ndaw si dëkk ci biir kër gi laa nopp moo tax ma toog ci buntu kër gi di ko xaar kon mbokk yi teg leen foofu seen baaram su ñëwaatee ñu yeggali xissa bi Xays ak Layla fan la ñuy mujj fii ci seen émission Al Mourou'a fii ci Oxy 7 incha allahu taala wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu